asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi guddik tey gii de guddi la goo xam ne gu am solo la lool ndax mooy guddik nisfu Saabaan kenn ku nekk nag war a góorgóorlu ba buñ ci eggee ci guddi gee jàmm kenn ku nekk bëril ci ay jaamu yàlla bu baax a baax waaye bëril ci lu muy jéggulu yàlla bëril ci julli ci yonent bi ak lépp lu baax rek lu mu ci mën a def waaye bokk na ci yi nga xam ne it gaa ñu baax ñi fonkoon nañ ko lool te digal képp ku ko man mu def ko mooy mu jàng ci ñetti yaasin bu nekk nag am na lum ca war a yéene ñu ngi ko war a jàng it buñ jullee timis ba noppi daal lan ko war a jàng kon diggante timis ak gee boo ko defee yaasin bu njëkk bi liñ ci yéene mooy sun boroom defal la fan wu gudd ñaareel bi nga yéene ci sun boroom jañal la lépp loo xam ne ay balaa la ñetteel bi nga yéene ci sun boroom defal la wërsëgu yaatu wu lew woo xam ne doo soxla woo jëm ci kenn doo soxla woo alali kenn soo defee it boo ko mënee nga teg ci ñaan gi bismillahi rahmaani rahim ñaan gi sax jàpp naa ne xam naa ku gis foto bi rek mi ngi ci waaye mu nekk ni allahuma yaadal manni wala yu mannu alayhi yaadal jalaali wal ikram yaadal tawli wal in'am la ilaha illa anta sahral laajiina wa jaaral mustajirina wa amaanal xaa'ifin allahuma in kunta katabtani indaka fi ummil kitaabi shaqiyan aw mahruman aw matrudan aw muxattaran alayya fi risq famh allahuma bi fadlika saxaawati wa xirmaani wa tordi wa taqdiri rizqi wa asbitni indaka fi ummil kitaabi sahidan marsuqan muwafaqan lil xayraati fa innaka qulta wa qawluka alxaq fi kitaabika almunazzali ala lisaani nabiyika almursalin yamxu llahu ma yashaau wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab ilahi بالتجلي الأحسن في ليلة النصف من شهر صعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم إنك أنت الأعز الأكرم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم kon loolu mooy ñaan